na la am ñu may la ngay dul da nga moom sa bopp bay moom nit responsabilité bu rëy boobu ñu may la ko ngay manqué respect jigéen di doxaan fu ne gauche à droite di yónnee sa koy ji biti pour lan loolu pour lan ku ci sa jëkkër manqué de respect tasal maa leen ko wax buñ tasee yomal xam ngeen ne yàlla Cheikh Ahmed moo ñu noonu ñu tas fenn la lu mujj ñu may jàmm dañuy nappaate rek lu leer laa leen wax nappaate képp la am sëy duñ ko tas sëy day tas sëy day tas ba mu neex lu leer laa leen wax ku fi sa jëkkër manqué de respect tasal sa sëy et les enfants après la divorce et les enfants pendant la mariage laajte woo loolu mais yaa ngi ci xale yi après divorce conséquence du divorce xale bokkut ci bu bàyyi xamee ci raw yaay xam ci raw parce que yéen ñaar a ko jur man divorce li la war sa doom def ko doom ak jabar du benn Nabou Badiane na nga def ak ci jàmm luy sa contribution ci suma live bi tey live bi xanaa bëgg la rek bëgg nag nga ñaanal sa damay bëgg dugg ma ne xanaa bëgg la rek bëgg nga ñaanal sa taalibe bi da ngay bëgg a dugg ci néegu sëy waaw safar bi lu mu la wan ba nga nangu mu takk la amaguma far bu assuré kon lu tax nga naan da nga bëgg a dugg ci sëy dama bëgg sëy comme ñëpp ñam rek xool da nga bëgg a sëy ngir ñam sëy rek amul ñam de sëy rek laa ba sëy fa te yow laa bëgg nga ñaan décidé go Nabou Badiane ma ne ko yow décidé go suma xarit bi bilaay Badiane Sakura Ali décidé go de seen question yi ci 78 la 471 57 01 foofu la question yi di ñëw ma liir ko wala ma woo leen Cheikh bi noo def ba yaa ngi si jàmm message soo daane yàgg na depuis xaw ma ban mois mais tontu woo ma s'il te plaît jox ma sa numéro dafa am kaa bu ma lay expliquer. si suma numéro mu message mu ne naa ko jox suma numéro maa ngi nii noo def nekk ci lu ma neex rek yow nag alhamdulilah mais bëgguma wax ci live bi yaa ngi ci live bi waa bàyyil ma après ma message ci suuf dig ma yéex a jot de madame mais mënuma wax ci live bi xam naa loolu mais dama lay xamal ne dig ma yéex a jot parce que su ma paree damay dem suma famille dem nekk ci leneen temps bii may wax ak nit ñi laa am d'accord dinaa la fa bàyyil message bi jarta bàyyi danga fay yàgg rek temps bii laa may nit ñi su ko paree maa ngi dem ci sumay xarit sumay soppe sumay am di jàmmi suma mbiru bopp suma ca pare naa ca maa ngi plus de 27 000 messages yu ma liiru 27 000 messages loolu laa am su mënul nekk fii du nekk fee maa la ko wax de coupé moom mën na yónnee message am nag mais dina yàgg de Yasmine na nga def waaw maa ngi nii rek sëñ bi yaa ngi ci jàmm waaw maa ngi si jàmm alhamdulilah luy sa participation man tamit yaa ma yéegal le dama yem si live bi rek bon waaw mais nag maa ngi lay ziar yàgg naa lay suivre danga cee yem rek ma yéegal la yaa mën a tooñ nag loolu yow yaa def demande di xarit wallahi yaa def demande
duma leen bàyyee. c'est Omar maa ngi lay ziar. maa ngi leen nangul te di la delloo ziar. loolu ci